bismillah salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare di rafetlu bu baax ànd bi ngay ànd ak ñun ci liggéey bi ñi wax ne ñi nga xamante ne gan nañ ci seen bi ñu abonné tey partage vidéo yi tey nag ñu indi leen vidéo bu am solo ci lu jëm ci njariñul faatixatul kitaab bu am solo lool sax ci jëm ci wàllum ubbeeku ak wërsëg vidéo bi ñu bëgg yi ñëpp ngeen topp ko bu baax a baax ndax bëgguñu dara leen ci ndax defin wi moo mat a jàpp ñoo xam ne képp koo xamante ne ay buntam dafa tëju da yaakaar dara muy tas wala wërsëg xaw ko jafe wala mu daa wërsëgam daa dox ba ci yàgg mu mel ne lu xaw a taxaw na def lii ñuy bëgg a wax wallahi su ko defee dana gis ci boppam ak soppiku gu wér wallahi ndax lii li ñu jox lu wér la loo xamante ni suñu yëfi bopp la dañ koy defal suñu bopp di ko gis di ko defal suñu niti bopp ak nit ñi nga xamante ne ñëw ci ñun te ñëpp ñi ngi maase di sant yàlla ñi yëkkati ko nag indil leen ko ndax di ngeen ñoo defal loo xamante ne amuñu li leen di fayee lu dul rek lépp lu ñu yor ñu feeñ seenu ko bokk ak yéen ndax abonné gi ngeen abonné ci chaîne bi te yaakaar saa su ne ñu leen indil ay xam-xam yu gën a am solo xam-xam yu am doole moo tax ñu indil leen tey sirru boo xamante ni wallahi képp ku ko def da nga gis ci sa bopp ak yokkatiku da nga gis ci sa bopp ak taraanga da nga gis ci bopp xiiwal ñu bëgg nag ngeen jàpp ko bu baax comme nii lañ ko waxee sirru bi moom bëriwut lii la rek njëriñul faatixatul kitaab faatixa bi ngeen gis ñu bind ko nii ak sungufus timin ak sungufus marché ñu dikkee yéen ci vidéo bi wax leen nan ngeen koy defee ginnaaw bismillahi rahmaani rahim da ngay bind alhamdulillahi rabbil alamin da nga koy baamtu nag da nga koy baamtu téeméer yoon moo waral ñu defal leen ko nii pour ngeen mën ko gën a comprendre da ngay def alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin def ko ba mat téeméer yoon boo wàññee ba mat téeméer nga taxaw def xaatimu Suleymaan ci digg bi lu yi ngeen di seen ñooy xaatimu Suleymaan li am biddiw yi ak yi ci topp yëpp rek mooy xaatimu Suleymaan su ko defee nga ñëw ci arrahmaani rahim wàññi ba mat téeméer nga doxalewaat ci digg bi xaatimu Suleymaan def ko maliki yawmi diin ba mat téeméer yoon nga doxale xaatimu Suleymaan ci diggante bi def ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba mat téeméer yoon nga doxale xaatimu Suleymaan ci digg bi def ko ihdina siraatal mustaqim ba mat téeméer yoon nga doxale xaatimu Suleymaan ci digg bi def ko siraatal ladina an'amta alayhim ba mat téeméer yoon nga doxale xaatimu Suleymaan ci digg bi def xayril maxdubi alayhim wala daalin amin ba mat téeméer yoon nga doxale xaatimu Suleymaan ci digg bi soo ko defee da nga gis ne faatixatul kitaab aaya bu ne am nga ci téeméer xaatimu Suleymaan am nga ci juróom-ñaar te ku nekk gis na Suleymaan ni mu meloon ci nguur ni mu meloon ci lépp déggal ko ni mu meloon ci teraanga loolu mooy tax ñu naan xaatimu Suleymaan rabbalante ko ak faatixatul kitaab ni mu màggee bëgg yéen ñëpp rek ngeen maasu ko def wallahi képp ku ko def ñii ñu koy waxee te jaawloo ci dara da nga gis yokkute ci sa bopp bu wér da nga gis teraanga ju bari joo xamante ni dañ leen dikkal fu ne boo ko bindee nii nag ba mu àgg da ngay jël faatixa bi nga def ko ci ndox mi comme nii jël faatixatul kitaab bi def ko nii ci biir ndox mi bismillah waaw jël faatixa bi def ko nii ci biir ndox mi comme nii jël ci sungufus timin bi comme nii jëf ci sungufus timin ji def ko ci ndox mi def nii jël ci suufus marché si def ci ndox mi xàmb ko fenn wut soo boo xamante ni fi nga koy def heure boo xëyee nga di ci sangu ba mat juróom-ñaari yoon balaa juróom-ñaari yoon yee mat da nga gis lu yéeme ci sa yokkute ci sa bopp da nga gis wërsëg bu bare wax ne dañ la dikkal ci sa bopp
ba nga xamante ne li nga laal nii moo ko waral. ñu leen di sant ba di leen gërëm di wax ne vidéo bi li leen indiloon tey wax ngeen partage vidéo yi bu baax a baax a baax ndax partage vidéo gi mooy weexal gi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah